assalamu alaykum bokk julini su ngeen degge yoyu ne kaddu ngeen xamne dine l'islam wotetina ci ndigul cheikh mohammedul mansour ndjay di khalif bu misira aliou ndjay el hadji ahmadou touré ci medina salam el hadji basirou touré ci darul wan mbokki wa association diapo defar ci la matar ci njital el hadji cissé ak mbolem wa dekk ba ñu am mbekté dina ñegal sen gamo annuel bu ñi amal at bu jot japp nañu ko bilé yoon dimanche bu ñu deggmal le 21 avril ci la matar ñu ne bes bu nañu ngi ci mbokk julni rawati na mbokk talibi ak kep ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ñu ngi lay wo ci bes bu bulé programme ba nak ni mu tédé moy bu ñu xeyé dinañu waccé kamil manam jangum alquran toftal fay ñaan yam solo ñaanal seen way jitu ñaan rew mi ñaan senegal jamm sax fi bu 22h joté japp 23h ni ñu dor li nga xamné moy goudi gamu gi nañ fa amal zikr bam solo ki koy def moy serigne dam ndjay borom bat wurus bi serigne dam ndjay ibnu cheikh mohammedul mansour ndjay kuy waxtane na xista gamu gi nak mo ngi nek serigne ousmane ndjay ibnu cheikh mohammedul mansour ndjay buñ ci noppé nak dinañu jang xadmu bi xadmu la kikoy jang moy serigne aliou ndjay ibnu cheikh mohammedul mansour ndjay borom xam xam bu ken dotu natablé mbokki programme baangi non japp nañu ko le 21 avril buñu deggmal ci la matar ñu ni bes bi nak ñu ngi ci wo toute la commune de Ker Saloum Diané di ci El Hadji Sidi Kanté nek maire de la commune de Ker Saloum Diané di ci Wane Rami Ibra Ker Sed Gueye Ker Modi Sala Ker Souleyman di ci wa ci la matar Ker Alpha di ci wa Ker Bakar Sanji Ker Bakar Bap di ci wa Ker Gaye Yassine di ci wa Ker Sadio Nenné di ci wa Ker Babu Yassine di ci wa Ker Omar Oumi Ker Mbay Niang di ci wa Ker Makumba Souna di ci wa Ker Katim Gueye di ci wa Ker Ramadi Diallo di ci toute la commune de Ker Saloum Diané di ci wa Thioyen di ci Serigne Djimbass te Thioyen ak mbolé wa Thioyen di ci Elhadji Djim Dieng ci Passi Djemul ak mbolé wa Passi Djemul di ci Serigne Ibrahima Diané ci Ker Sed Gueye ak mbolé wa Ker Sed Gueye di ci wa Dahiratul Nuru Jamal bu Cheikh Mahamadou Ousmane Ndjay di ci wa Dahira Faidul Mubin bu Cheydi Aliou Ndjay di ci wa Misir Aliou Ndjay yeb di ci wa Thioyen di ci wa Thiarène Taba Thiarène Santhi di ci wa Payoma di ci wa Ker Mofadi Thiam Ker Layen Khoredia Ker Sini Gueye di ci wa Ker Babu Nditi Ker Mamad Diaw di ci wa Ker Lamine Ker Ahmad Sen Ker Biran Khoredia Ker Mafal di ci wa Dag Bani di ci wa Thil Khalifa di ci wa Thiourou di ci Serigne Modou Ndjay Diom Khel Serigne Cheikh Diabo ci Ker Mafadi Thiam Soxna Mbacho Ndjay ci Ker Sed Gueye Ambolé wa Ker Sed Gueye di ci wa Ker Mafal di ci wa Dag Bani di ci wa Thil Khalifa di ci wa Thiourou mbokki programme baangi nonu japp ñu ko ñaar fukki fan ak ben ci wéru avril buñu deggmal ci la matar kep ku jot communiqué bi jappal ni moy sans invitation salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yalla ñu ci yalla yobak jamm